dama ni dama bëgg ngeen ubbi seeni nopp te déglu ma. jeeg bu ci bëgg téye sa jëkkër dangay ñeme diggu lal. jeeg day bëgg koy jëkkëram. jeeg daa war di provoquer jëkkëram. jeeg daa war a ràcc ba mu baax neex waa ji su bëggul ràccal ko rek mu katt ba doyal. jeeg daa war a xaritoo ak aw dataam wala ab bajoom. xaritool ak sa lëf moom nga am. jeeg danga war a fexe ba sa koyu jëkkër miin sa data xàmmee ko. gis nga jeeg piir danga war a ubbi sa data ba xonkal bi feeñ jàkkaarloo ak sa jëkkër di ko raay. loolu moo yëngal góor. jeeg day mën katante te bëgg ko. yéen a ngi may dégg. jeeg daa war di xatal bajoom utiliser produit AOCDB yi di la tëdd ràpp ba nga mel ne jànq. war di xeeñ lu neex ànd ak TPSB. xam nga fexe ba gémmiñu jëkkëram min sa bajo xàmmee góobi nay set nay duuf nay xeeñ lu neex. waaw duufaay bi da cee am solo ndax day tax macc bi gën a neex. te nag kaay ma yëgal leen mbir. dee leen fexe ba seen jëkkër yi di leen maccal seen bajo yi di ci riif seeni làmmiñ loolu dara dàq ko te day tax sa jëkkër gën la bëgg. jeeg day takk ay fer di sollu yaraax lu pell ñeme xet gu neex set wicc. jeeg piir sa jëkkër bu xasee ba dugg ci kër gi bul amati faneen soxla fudul ci moom. bul amati beneen soxla bala moo ñëw loo war a def jëmale ci kër gi jëmale ci xare yi li gën koo teel koo ligganti. defar sa kër